agence immobilière Diaspora Sopp na bi moo lay may sa actualité du jour di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal bëgg kër wala nga am parcelle bëgg ku la ko tabaxal wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu agence immobilière Diaspora Sopp na bi Nabi Boutique moo lay may sa actualité du jour di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu ci écran. lan moo tax lii nag kenn du ci wax ñun sax defoon nañ ci mu nekk benn point majeur ci seen actualité du jour wëyu yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Haïti nekk ay gang yu bari la jël loolu askan wa dëkk ci di leen buntu xatal waaye duñ yem ci loolu dañuy dem sax ba yegg di faat seen bakkan am na ci ñoo xamante ne léeg-léeg dañuy romb ab kër jotewuñu ak waa kër ga dara cocktail molotov la ñuy yëkkati sànni ko ci biir kër ga safara sa jëf-jëfi ba finalement fi mu mujj mooy ay victimes da ciy am lan moo tax nag communauté internationale bi wane ci ak tekk-tekkaaral ak jëf yu ñaaw yi nga xamante ne moom la gang bi di def ci réew moom noonu incha allahu taala moo nekk sujet majeur biñ leen war a résumé ci seen actualité du jour. dama naan la njoko yong ngiropo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu yi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi bii nag mooy nekk bu mujj bi nga xamante ne moom la ñuy def ci format été bi parce que semaine bi nga xamante ne moom la ñuy génn ni tey muy dernier jour actualité dañ cee xawoon a xat lool avec le travail mais nag incha allahu taala dinañ revenir ci voix off bi je sais ñu bari ci yéen ma koy laaj sujet bi nag defoon nañ ko mu nekk bu majeur ci seen actualité du jour mooy wëyu yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Haïti nekk ay bande yoo xamante ne mën naa wax ne jëf yu ñaaw yi nga xamante ne moom la ñuy def léeg-léeg dañ yegg sax ba di faat ay doomu aadama ci bés yi nga xamante ne moom la ñu génn wax nañ ne lu ëpp fanweeri doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci congo yi nga xamante ne moom la gang yi di def ci ñoom am na ci ñaari police ak ñeenti nit ñoo xamante ne dañoo disparaître kenn xamuñ fu ñu nekk waaye yemuñ ci loolu da ciy am léeg-léeg ñenn ñoo xamante ne sax dañ ciy jëlee ay gaañu mu nekk benn rapport boo xamante ne réseau national de défense des droits de l'homme moo ko joxe mais nag dëgg-dëgg ñenn ñooy amal congo yooyu noonu gang yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew ma ñoo koy amal te dañoo bari lool mais nag dañoo ëppante doole mën naa wax ne Ranel Destina ñu gën koo miin ci turu T-Lapi mu jiite gang bi nga xamante ne mën naa wax ne contrôle ne parti yu baree bari ci réew mi nga xamante ne moo di Haïti mais nag dëgg-dëgg ana lan moo waral gang yi di sonal askan bi di leen song ci façon yi nga xamante ne mën naa wax ne yu brutal la bi nga xamante ne aussi bokk na ci léeg-léeg zone yi nga xamante ne foofu la askan bi di nekk dafay am ay blocus yoo xamante ne moo fay am ba marchandise yu illégal yi nga xamante ne moom la ñuy trafiquer du mën a yegg pour ñu mën a dindi blocus boobu nag loolu moo tax léeg-léeg ñuy ñëw di amal ay song di lëjal askan ba mais bi lii amee nag askan bi ñoom ban décision lañ jël est-ce que dañoo toog di seetaan wala lan lañ def mën naa wax ne ba ci jamono ji nga xamante ne moom lay wax ni lu ëpp 50 000 personnes ñi ngi daw fi nga xamante ne moo di Carrefour Feuille ñenn ñi tànk lañu yore ñenn ñi oto ñenn ñi moto am na ci ñoo xamante ne nag tiitaange moo leen jàpp loolu moo tax ñu jël seeni bagage daw am na ci ñeneen ñoo xamante ne nag kër gu ñu dëkk sax mën naa wax ne amuñu ko ci jamono ji parce que léeg-léeg gang yi dañuy ñëw yëkkati seen benn cocktail molotov sànni ci benn kër gi tàkk ba mujj day def dóom ña fa dëkkoon nag benn solution kese la ñuy mën a am mooy jël seeni bagage daal di daw dem ci yeneen gox wala sax ñu jéem a génn réew ma mais nag dëgg-dëgg ana lan moo aggravé bii situation ba ñu toll ci condition yi nga xamante ne mën naa wax ne yu catastrophe la ci atum 2021 seen président bi nga xamante ne moo doon wuyu ci turu Jovenel Moïse dañ ko faatoon bi nga xamante ne loolu am na nag dafa am ab désordre boo xamante ne total la bu am ci réew ma gang yi aussi mën naa wax ne gën a rakkaaju ci loolu même sax bu ñu demee ci seen capitale bi nga xamante ne moo di Port-au-Prince 80% ci capitale bi mën naa wax ne gang yi ñoo ko contrôlé mais nag communauté internationale ñoom lan mooy seen taxawaay ci problème bi ñu mën ko résoudre bu ñu jëlee le secrétaire général des Nations Unies muy Antonio Guterres yónni na benn lettre ñu gën koo yaatal fi nga xamante ne moo di France Presse mercredi li nga xamante ne moom lay wax mooy les États membres nañu dajale ay policiers ak ay militaires yoo xamante ne dafay nekk nombre boo xamante ne bu forte lay doon
ngir ñu dem ci réew mi nga xamante ne moo di Haïti lijjanti jafe-jafe bi nga xamante ne askan bi ñu ngi koy dund. moo mën a fàttali sax ne ci réew moomu noonu depuis 2016 ba tey amul benn élection boo xamante ne am na fa. mais nag dëgg-dëgg lan la état yi di ragal ci réew mi nga xamante ne moo di Haïti ba bañ a déployer seen ay force ngir ñu dem fa. ñi nga xamante ne ñoo yor gang ya fa nekk nag dañoo armé wu ba fees dell. ci weeru juillet réew mi nga xamante ne moo di Kenya aussi bokkoon na ci candidat yi nga xamante ne dañoo déposé woon ci organisation des Nations Unies ngir ñu dajale ab contingent boo xamante ne ay soldats ñoo koy formé ngir ñu dem ci seen réew ma di jëndi problème bi nga xamante ne moom la ñuy am. mais ba fi may waxee ak yow ni réew mii di Bahamas ak Jamaïque ñoo proposé ne dinañ joxe ay soldats mais yenn réew yi ci des daanaka ak tekk-tekkaaral lañ ci wane. même réew mi nga xamante ne moo di Haïti bu ñu arriéré ba ci atum 2004 organisation des Nations Unies yebaloon na fa armée. mais nag li nga xamante ne moo dakkaloon seen mission bi mooy feebar bi nga xamante ne moo di choléra. te mën naa wax ne ñi nga xamante ne ñoom la organisation des Nations Unies yebaloon ci réew moom ci jamono jooju am na ci ñu bari ñoo xamante ne dañoo ñàkkoon seen bakkan sax ndax feebar bi daf leen a mujj jàpp. mu nekk benn sujet boo xamante ne je pense que sax gën na complexe dama ko gën a simplifier nii rek incha allahu taala. ma di leen jox rendez-vous dimanche incha allahu taala. peut-être ñu continuer vidéo bi nga xamante ne moom lañ commencé woon ci Ousmane Sonko. peut-être aussi ñu continuer bi nga xamante ne aussi moom lañ commencé woon ci Bill Gates ak lu mu ci mënti doon rek mën ngeen ma xaar bu soobee yàlla. di leen ñaanal aussi week-endu jàmm yàlla na yàlla sàmm Sénégal yàlla na yàlla dooleel te yëkkati Sénégal.